asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jégalu bu baax nag ci kàddu yi ni bëgg a yëkkati waaye dafa nekk kàddu yoo xam ne mënuñu ko ñàkk ba ñu yëkkati muy kàddu cant ak ngërëm muy gox bi ñu dëkk di Saam Sin Baara Xuraja ak Buqatul Mubarak xam ne ñoo ko seq mu nekkoon bis bu ñuy amal boo xam ne sant la doon sant Serigne Touba sant Cheikh Ibra waaw bu màggalee ba am ñeenti fan waaw ñun ñi ne ci bopp bi ñu wax soldaari Bambey ñu taxawal ko waaye nag dañ ko bokk ak koñ bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw liñ ci gën a frappé nag mooy suñuy maam yi nga xam ne heure bu ñu gëstoo gis leen ak suñuy soxna ñu leen di wax les femmes soldats mu nekk bis boo xam ne nag diiraa bi ñu ko commencé yàgg na yàggut mais yaakaar naa def nay at waaw ñu ciy jànkoonteeg ay jafe-jafe ak kii mais nag lépp dafay day tombeek muy nekk loo xam ne sëñ bi rek moo tax ñu koy def moo tax lu ñu ci mën di daj ak lu ci mën di xew rek lu mitti dañ ko taxawal waaw moo ñu am kàddu yoo xam ne nag dañuy sant bu baax sant koo xam ne am na tàmbali mais amul yemukaay muy ñi nga xam ne les femmes soldats ak les mères soldats yi xam ne ginnaaw yàlla lu mitti rek bu leen gëstoo gis leen xam ne liggéey bu tollee fii tey ñoom la waaw ci njiital maire Wali maire Lay yaay Tigga maire Diop yaay Maam Boussa Ndiouk ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey jégalu ci coono yi nga xam ne ñu ngi leen di teg ñu ngi leen koy teg parce que bu leen neexoon ne ñii kat suñuy sët lañ bu leen wooyee du ñëw waaye nag heure bu leen wooyee ñu ñëw dooleel ñu ba maanaam lu mitti guddi gi ñu ne moom ñoo koy bokk fanaane kon nag loolu maam dafa doy sëkk te dafa rëy ci ñun lool nag lool moo xam ne maam gaa yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom guddal seenu fan ñu yàgg fi lool wax di yàlla maam ku doon kontaan ci ñoom loolu ba maanaam maam li ñu bëgg a wax lépp sax mënuñu koo wax mais nag dafa nekk loo xam ne mën da ñàkk faaw ñu yëkkati ko waaw mais nag lii moom dañ ci woo saam gépp maam bu ñu soñoon maam heure bu ñu ko wootee rek bépp buntu kër boo xam ne yaa ngi saam rek da ngay ñëw ñu bokk ak ñun bis bii nii te man jàpp naa ne mbir mi du mbirum Fallou du mbirum Assane mbirum ñëpp la mbirum koñ bi yëpp la parce que maam bu fekkoon ne sama yëf la sama buntu kër laa koy def bu fekkoon ne Fallou yëfam la buntu këram la koy def mais dañoo ñëw ba maanaam ñëw fi nga xam ne maam ñoo ko seq ñun ñëpp ñu def ko fi kon nag jàpp naa ne bu ñu wootee képp koo xam ne dëkk nga saam rek ñu yëgal la ko rek war nga cee mën a ñëw bokk ñun amuñ ci xàjj amuñ ci seen dañuy xool ni nga xam ne noonu la gën a oyofee te bu ñu àndandoo yaakaar na dana mën a am ñu doxee ko noonu waaw ñu ngi ciy woo ñëpp nag pour maanaam heure bu ñu ko wotatee ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci waaw ñun loolu rek lañ ciy sàkku ak ngërëmu sëñ bi kon bu ko defee ñu ngi daaneel kàddu yi jégalu bu baax ci banu sante yàlla nag sant yonent bi sant Serigne Touba yàlla jox na nu njaboot goo xam ne waxuma ne kenn ko am de waaye nun waa saam amuñu kenn amu ko sunu njabootu dund di liggéey seen doole dinu jox te sëñ Touba doo nga leen ñor ndax nun ñii nu fi teg ñu di màggat nga xam ne deexanu dese te bés bi bu ñëwee nun rek la ñu fonk nun rek la ñuy doyloo lu ñu togg yut nu lu nu fab jox nu loolu nag jar naa sant yàlla bu baax a baax njaboot gii fi Serigne Touba def nag saam gépp ak kuy ñëw fii fépp yal na la yàlla ak yonant bi ak jëmmi Serigne Touba Mbàkke taxaw sant nañ leen bu baax waaw yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla dimbale bu baax a baax waaw ci barke seen yi ndaxte dañoo nekk si ko ñu doon seeni yaay ngeen def nu yaay yu def nu mat ngeen doon doom yu mat doom bëggu leen noonu naqari bëggu leen lu ñu métti seeni soxnat noonu fa ñu war a teg seeni ndey ak seeni baay fa lañ nu teg yaawali mii nag ak yaa Tigga maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax damay gone nekk ci ñoom ñoo ma féete ak mag nekk ci ñoom xeebu nu ma loolu wuñ lu ñu yëkkati ne ma ñëwal ma dox ci maa ngi ci seen kanam di yéen xale yu góor yi maa ngi leen dénk sama bopp ginnaaw yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba di gërëm sama Serigne bu baax ba maa ngi leen di sant di leen ñaanal bu ma demee nit dee leen ma ñaanal ni ngeen ma ñaan dénk naa leen sama bopp daal àddina ak àllaaxira yal na seen taxawaay bi yàgg yal na ànd bi yàgg seen jigéen ñi seen ginnaaw it yal na leen yàlla ak Serigne Touba defal lañ bëgg ñii ci jigéen di sëy ci yéen yal na leen yàlla yokk may leen wërsëg gu ne gaañ may leen doom yu leen yor jànga ji itam yal na leen yàlla jox sëriñ yi jàmm ak salaam ñu bokk ko nun ñëpp yal na nu yàlla Sëñ Touba Mbàkke yokk ndimbali yokk wér gi ak man gi waaw. di ñaanal suñu bopp di ñaanal ñi suñ ginnaaw rawat na suñu kilifa yi di yaa Tigga yaa Wali yaa Maam Boussa mi ndax bu ñu limee sax dañuy juum waaye ñu ngi leen sant bu baax ci seen taxawaay
comme ni ko Assane waxee ndaxte bu tawee buñ gestoo dañ leen gis bu guddee buñ gestoo dañ leen gis mag la ñoo xamante ni si jiital nañ ñu wala ko ànd ak ñun kon dañ leen sant bu baax di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram keneen fi may wax tamit mooy di sant Assane Fallou Tamba Alaaji Seck ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk fii ñuy def liggéey bi ñu ànd ko ak ñoom ndaxte lépp ñoom la parce que lii ñuy liggéey nii ko ànd man damaa tux si ñëw fekk leen ñu di ko def biñ koy def boobu kafe lañ doon tàngal di ko defee ca maal ba ñu ànd ko ànd bu rafet ànd boobu di continuer ba su ma fekkee man li ma jàpp man li ma fekkee ci màggal gi ak fii ma taxaw tey ñu tey ji fukki at ak benn man na ci man li ma fekke kon loolu léegi mu yàgg te dama fekk ñu koy def man leetar laa daan am su heure bi jotee ma dem yóbbu sama leetar toog naan sama kafe ñëw bi ma demee ba gis liggéey bi ni muy doxee ma ñëw ànd ko ak ñoom ci ànd boobu nan soxna Mareem mii moo ma ci dugal ginnaaw bu yàlla wee bi ma ñëwee tamit ñu ànd def liggéey bi amul benn yoon boo xamante ne xeeb nañ ma ci lépp lu ñuy def man la ñuy jiital te am na ci ñoo xamante ne xëy na maa leen mag am na ci ñoo xamante ne ñoo mag mais lépp lu ñuy def ci liggéey bi man la ñuy jiital ba barki démb bi nga xamante ne màggal bi jàll na Fallou Tamba mi ak Assane mi bi ñu déparé fii lañu jaar man lañu ko woo ni ma ci liggéey bi la ñuy soññeewaat comme jóge nañ ci màggal gi man leen nañ ànd defe ko comme nañ ko daan defee yaakaar naa tamit noonu rek lay demee chaque at kon Assane Fallou Tamba ñu ngi leen di beral ak cant ndax su fekkoon ne yàlla dafa dogal ngeen mel neneen mënuñoo dindi dëkk gi ñu suñu borom boole mënuñoo dindi mag gi ñu suñu borom boole ak yéen te kon tam fu ngeen dee dañ fay dee waaye nan da ngeen a nekk mag yoo xamante ne ay référence ngeen ni ñëw leen ñu liggéeyal Serigne Touba saa yi ñu màggale ba am ñeenti fan ñu teg fii suñu base di sant Seera Fall di sant Serigne Touba ñu ànd ko mosu leen a xool luñ ko am mosu leen a xool ku ñàkk mosu leen a xool ku leen fekk ak ku leen ci fekkut yéen a ciy nekk ak ñun ak maire yi ñu samp ko mosuñoo ragal parce que bu ngeen ragaloon affaire bi kon passé ne kon rombul fii waaye chaque at lu mu metti dañ koy ñàkkante at bu desee ñu defaat ko te yoonu Serigne Touba nag amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am te chaque jour Marème mi ngi nii ñi sa nekk sama ginnaaw ñëpp di femme soldat yi ñu ngi nii dama naan leen su fekkoon ni ñun ñëpp génn nañ ba des ñetti nit sax yu manko lu ñu bëgg a def mën nañ koo def su boobaa la ñuy def nañ ko def ngir jëmmi Serigne Touba rek su boobaa dañ ciy fekk si mais lépp loo xam dañ koy def ngir ngisal mais dañ koy def ngir bëgg ci tur duñ dem fenn kon boobu léegi suñu borom mi ngi ñuy dimbali kon lépp lu ñu wax ñoom rek nañ xam ne ci ñoom la ñuy roy ci seen tànk la ñuy jaar ndax gisuñu leen ñu toog ñu yaafus gisuñu leen ñu nekk ci leen lu ñu war a nekk liggéey yor seeni waajur liggéey yor seeni soxna kon yàlla na leen yàlla jàppale te li ngeen bëgg ci liggéey bi suñu borom dooleel ñu may ñu ndam bañ am ci lu kawe suñu njort te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp muy góor muy jigéen leen sant bu baax di soññ bu baax a baax ba nit ñi nga xam ni ñooy jigéen te nekk ci gox bi ndax jigéen kat mooy lépp te lépp lu góor nekk te jigéen ñëw dooleel ko ci kanam la jëm loolu moom lu ñu suñu borom defal la suñ jàppee day baax kon maa ngi soññi képp koo xamante ne yaa ngi ci koñ bi te nekk jigéen maa ngi lay soññ nga ñëw ñu bokk liggéey bi bokk liggéeyal Serigne Touba ndax loolu rek lañ ci bëgg jubluwuñ ci leneen kon maa ngi soññi sama bopp di soññaan ñëpp ñun ñëpp ñu bokk ànd ak ñii nga xamante ni dañoo ànd ak ñun jàppale ñu am ci yoonu Serigne Touba ñun ñëpp ñu àndandoo liggéeyal Serigne Touba maa ngi koy soññ sama bopp di ko soññ jigéen ñëpp di leen sant bu baax yéen itam di leen gërëm ci taxawaay bi. di leen ñaanal suñ borom may ñu fekke ak tal ak man ba bis bii ñuy def muy sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall suñ borom may ñu si lu kawe suñu njort ndax suñu yéene ak suñu yëg-yëg ak suñu bëgg-bëgg ak xeet ci Serigne bi rek looloo waral bu ñëwee li ñu mën ak li ñu mënut yëpp dañ koy jaayante ndax dañoo ñëw fekk suñuy mag ne ci koñ bi ànduñoo ñun dem Mbàkke tëggi sabar ànduñoo Mbàkke dem tëggi baal dañ ñoo woo tàggat ñu ci yoonu sant Serigne Touba tey nu ñu mer rek ba ñuy tudd rek grâce ñoom la kon dañuy gën a góorgóorlu suñu bopp
ndax fu ñu mën di nekk dañ leen di tiitaroo ndax mën naa ne bi ñu nekkee xale lañ sos daayira Serigne Saliou ñu ciy gërëm bu baax jëwriñ almaami ñang ndax tey nu ñu mer rek ak lu ñu poussé ci cant rek lépp moom ñang baalo ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko guddal fan wi wéral cër yi ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yombalal ko ko ndax tey ñun bu ñu doonee ay gaynde bëgg Cheikh Ibrahima Fall di ko sant dañ ciy gërëm suñu mag ñu baax ñooñu ndax ñooñu tarbiyu si lépp tey bu ñu doonee ay gaynde rek di affronter rek si seeni tànk lañ jaar ñooñu tàggat di sant bu baax jëwrin Assane jëwrin almaami jëwrin suñ Fallou Tamba ak suñu jëwriñ Njaga Kebe ak Alaaji Seck ak jëwriñ Moodu Lam barki Serigne Saliou ndax suñu xol dafa fees ndax li ñu yëg ci suñu xol dafa doon loo xam ne dafa yaatu loolu muy mbégte te heure bu cant gi ñëwee ñu ne du am te dañuy réussir bu baax te loolu liggéeyal Serigne Touba rek moo ko man di sant nag femme soldat yi nekk sama ginnaaw yépp di wax ne lépp ñoom la ndax tey comme bu ay sa nee bu ñu amee ñett rek dem yàgg nañoo cant ci baas bi duñu gis benn mag lu dul suñu mère soldat yi ci ginnaaw ndax ca maal ba lañ ko daan defee ñu ne dafa àlle ñu ñëw dugg ci biir koñ bi te boobu ba léegi dawuñu tàyyiwuñu xàddiwuñu daayuñu ñu ngi gëm suñu bopp tey liggéeyal sëñ bi di ñaan yàlla ku dem ñu dem ku demul ñu dem ndax liggéeyal sëñ Touba rek moo ñu ñor ku nekk nag xam nga li yëg-yëg bi nga am ak pas-pas bi nga am ci sëñ bi te ku nekk da ngay jaay sa morom maa la gën a bëgg sëñ bi lu ci waay demee rek pas-pas nga ci demee lu ci waay demee rek yéene nga ci demee te lu ci waay di def lu nekk tamit amour nga koy defee barki Serigne Saliou di gërëm ñëpp di gërëm soldaar yi Bamba yi di gërëm femme soldaar yi di gërëm yéen tamit nga xam ne démb ba tey muy guddi muy taw muy naaj ñoo ngi yéen kon toppeewu leen ñu alal toppeewu leen ñu dara lu dul te yàlla rek tax ak bëgg gi ñu bëgg sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah